xotteeg dënneeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu juddoo bees malaaka yeek njëkk a for raxas ko juróom-ñaari yoon naka noonu tamit dana ci nettali xotteeg dënnam ga moo tax maam Xalifa Ñas ne xasalathu sang na ko al amlaaku malaaka yi saban juróom-ñaari yoon waliisat làmbaayaleef na fawqa taaha ca kaw jëmmi yonantu bi làmbaayal nañ ko xariratu suwa mooy malaanam soy bay daaw bay aji weex xatamuhu tamponel nañ ko bi xaatamin cib tampon tampon yi ñuy defal yonantu yi mu nekk ci seen xóotu mbaggam càmmooy ñu defal ko ko bind ca laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi siriya muhammad fa innaka mansurun maam Xalifa ne wa bi haasa nekk na ci aji nekk la ci lii ne annahu naka moom imaawu ak junj la ne annahu naka moom xadmul anbiyaay mu matal yonantu yi de kon nag wa bi haasa aji nekk la ci lii imaawu ak junj ne annahu naka moom xadmul anbiyaay mooy kiy matali yonantu yi ku juddu bees malaaka yi defi délégation seen xarxaram yaa nga leer dañ yow mii ñi fekk sa xarxaram bi leer dañ ba ñuy ñëw dañoo indi xaale ñetti kuréel lañ am na ci kuréel boo xam ne seen loxo ya baraada ca ne bu xaalis bu ñaareel ba kastiloor bu wurus bu ñetteel ba benn malaanam soie si lañ ko nag sang ko ba mu set wecc ci juróom-ñaari yoon jël malaanam sàngaay ma rek laxasee ko loolu lépp dafay junji ak màggaayam ak fooraayam wa xawaa làq na maa lépp loo xam ne xawaahu làq na ko kullu nabiin bépp yonantu fekk wa huwa mbir moomu moom ba mu koy làq fil mahdi mi ngi ci laytaay inna saa naka lii lal xibaaw mooy may xale bu ndaw nekk ci laytaay mbooleem garaat ya yonantu ya xamoon mu làq ko fekk moom ku ndaw la te mi ngi ci tàmbaliwaay moo tax mu ne mafxarun tuukare fii yabbi rabii aji nekk la ci fukki fan ak ñaar ci weeru rabii ndax bi mu xewee ci la ñett ñëwal nit ñi mu ne ataa dikkal na naasa nit ñi xisun tedd nga benn boo bahjatun ak taar wa diyaawu ak leer ba mu ñëwee awalul xawlu njëlbeen wax mi nu ca moom an kabbara mooy mu màggal laahu yàlla wa saani takbiir ñaareelu kabaar mi nu ca moom sanaawu mooy tagg yàlla de allahu akbar laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lah la yonent bi wax lii la njëkk a wax awalul xawli njëlbeenal wax mi nu ci moom an kabbara mooy mu màggal allah yàlla wa saani takbiir ñaareelu kabaar mooy ñaareelu màggal mi nu ci moom sanaawu mooy tagg yàlla de tagg yàlla nag mooy laa ilaha illa allahu wayu naaxi dana foxee ko di ko tëgal badru weer wa mu niru wu leer wa sabiyan mbir muy xale wayu naaxi dana foxee ko te mooy di la tëgal kay yeesu la ngir na dañ bu kaawu jooy yi moom de xale la boo xam ne bu mosaana jooy weer way baxee ko ca kaw asamaan fekk ko ci laytaayam di ko tëgal di ko nax ba yonantu bi nopp te lu nit jafe-jafe su jooyee nga ne ko xoolal weer wi sax mu noppi moom nag weer wi ñëw di ko wax ne ko xool ma loolu la ko yàlla defal Abbas mu ne benn bis maa musa ñëw bett ko fekk weer wi di ko foyee ci laa xam ne xale bii bis bu màggee dana xoote mbir de te bu xootee mbir muy diine kenn du ma njëkk ca diineem ja ndax xam naa ne ku yàlla may la lii Abbas a ko waxoon de kon nag mu naaxaat mooy tëgal yooyu ñuy defal xale yi moom weer wee ko doon defal maam Xalifa ne mawlidun moom de juddu la juddoom nga xafafa xooya fal na alansa ba mbugal ma ani la ammi walis bàyyi tëx ma kooku mooy abi lahabin abi lahab mooy ko xam ne man mooy ki nga xam ne daxa waxoon na ko saqaawu teex ya di mu nangu koo wuyu moom de keroog ba yonent bi juddoo benn doom benn jéebéeram bu ñu tuddee suway batu moo ñëw ne ko sang xéewal xam na de mu ne ko ban xéewal mu ne ko sarak ja abdallahi teel a xuy ji boromam lool soxna am seen bu ñaari weer rek mu xuy ji boromam
soxna si mu hëmboon mu bàyyi woon ko imbi na doom ju góor la am te xam nga arab yi koo ci bégal doom ju góor rek mu bég koo ci wax doom ju jigéen mu ñëkkal xarxaramam comme ni ko alquran tee ci ida bushira ahaduhum léegi nag mu ne ko man mii nàmpal naa ko mu ne ko xibaar bi ma jox de bég naa caa bég a bég ba waxuma sax waaye yow tey bis ni ki tey goreel naa la de maam Khalifa ne bég googu mu béggoon ci juddoog yonantu bi ba goreel ci jaamam muy jéebéeram bii ci la ko yàlla teralee ku ko defal lu baax mu fay la ko yàlla ku ko lebal bëccëg mu fay la guddi dootoo teqalikoo ker mu ne bég gii nga bég ci ba goreel ci sab jaam duma ci xam guddi ga bis bu dellu seetee danaa la goreel man tamit ci safara sa jéebéer bi moo yëkkati woon meew jox ko danaa la jox meew baral ko ci say baaraam nga koy macci bu guddee gàmmu jeexee rek ñu dugalal la ci safara moo tax ku fi toogati ñu naan gàmmu bidaa la bu la Abi Lahab déggee ne la tuug bu ko fi waxeeti de su ma yëgoon sama dund bi lépp di gàmmu ndax ku màggal ju dog yonantu bi yow doo jullit gën a bañ yonantu bi ci kaw suuf ba bañ lay rey da nga ne sax da ngay bàttali ñu ne yow la ñuy déglu ñu ne fi may bàyyeekoo muy ci àdduna bañu ma fa ku mel ni moom fa ma jëm xaw ma nu mel mais du ma fa fekk ma ba ngeen ni moom waaja door laa jekkali ànd ak loolu lépp yàlla may la teraanga ju day ni saa yu gàmm jotee ñu génnee la safara di balal coow ci say baaraam defal la xéewal ngir li nga bëgg ca juddu googa kon ku ne jullit laa topp sunaa yonantu bi def ndigle ya bàyyi tere ya gàmmu jot nga koy màggal te teg ko ci yoonu sunna ci ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati la xaadimu rasul waxoon képp ku màggal juddoog yonantu bi teg ko ci yoonu sunna rek Muhammad la jumee la aljana bu leen ca def xuraafaade bu leen politique bu leen fa jël fi parole yi gën a baaxee ngeen koy jox nit ñi yéen a ko woote muy gàmmu jël leen lépp waxtaane ca juddoog yonantu bi teqale leen góor ña ak jigéen ña yii la yëpp buñ ko ca dawee gàmmu dara gënu ko xiw yu rëy la boole ñu gëj a gisee dañ fa gisee ñu xamante wutoon xamante fa fasante fa ay wëllëre bokk lekk ñam bokk déglu jaar-jaari yonantu bi di ci bànneel xol yi bokk takk sa bagage dem di ko wuyu ji bokk di julli si yonantu bi yooyu yëpp mën na laa may nga tëdd ba guddi nga gént ko te moom ku ko gént moom nga gis man raani fil manaami faqad raani haqqan fa inna shaytaana laa yatamathalu biya kon yii la yëpp dafa koy maye waaye toog ba ji jamono nga naan gàmmu bidaa la tardé mënu koo paase màkk gi ko doon wax génn nañ ca Malik Salman wate na décret ne nañ jël gàmmu ne nañ koy def ñun dañ fee nekk di weddi di tardé rek ña koy def gëm ko di ko màggal di gën di avancé rek te mbir yëpp ki ñun la soqee ko woon kon nag loolu la yàlla dogal ci gàmmu maam Khalifa ne fa bi ta'zimihi aji nekk la ci màggal ju doog yonantu bi amaanun sécurité bi talxaami ci mii xat wa busra mbégte atat dikk na bii jo an baawu solo yi màggal ju doog yonantu bi ku ko def dootoo teqalikoo mbégte ci àdduna ci àllaaxira màggal ju doog yonantu bi képp ku ko def dugg nga ci buntab sécurité boo xam ne ku la mën a dara ci kaw suuf xamatut ku jéem ci yow dara yàlla toroxal ko laaj ko waa ji nga xam ne dundam lépp yàlla fa ko na toxoon ci dawal fas muy dawal fasam di perminaat tombeeg doomu buur ba génn di perminaat mu dal ci kaw mu dee ku rey doomi buur xam nga problème waxuma la nag koo xam ne kenn la ci yaayam ak baayam ñu dem wax ko buur ba mu ne na ñëw rek na xam ñu ma ko jëlee luñ xam ci mbugal nañ ko ko teg na fi ñenn ñi toog di ma xalaatal xeeti mbugal bu ci gën a métti ñii ne ko daggal cër yi par benn benn ñii ne ko liñ ci xam daal bu ñëwee jëlal ay pusa ak i dégg di ko damm rek ci sofe yi ñii ne ko da nga koy fees fekk ma ngay dund mu ne na ñëw rek waaje daal ba koy gaa yi xenoo ka dóor ñii di wéq mu tàbbal ci xolam ne lii bu ma ci génnee guddeeg Sayyiduna Muhammad moo fekkee ci kaw suuf lu ma xam danaa ko ci def
ba mu koy tàbbal ci xolam la yàlla tàbbal ca xolu buur ba mu sopp ko nu raw nam soppee doomam ji mu rayal ko. seen gaay di ko dóor rek mu yuuxu leen bàyyi leen ko mu ñëw mu yëkkati ko fóon ko teg ko ci peggam ne ko waaw jéggal naa la de waaye danga ma wax li ma def de bi ma la wooyee ne ba ma yónnee nañ ma la indil yow laa gën a bañ ci kaw suuf bi suñ bët yi ñeentee yow laa ci gën a bëgg tey cofeel gi ma xamoon sama doom gu ko raw laa xam ci yow loo ma njabar mu ne ko fasuma du mu sallas du mu xamas gasuma ay ren xeewuma tafliwuma tàbbal naa ci sama xol bi daal ne xat-xat bi bu ma ci génnee guddeeg yonentu fekk ma ci kaw suuf lu ma xam danaa ko ci def mu ne ko lii moo gën a rëy ci njabar yi waxuma la jéggal waaye guddi googa ñëwagut waaye lépp lu borom bakkan ñi mën koo lekk rek danaa la ci dimbalee junney nag junney gélém junney xar junney bëy junney kanaara junney ganaar demeet jox ko junney libidoor kon màggal juddoo yonentu maam Xalifa nee ne sécurité la ci nit ki waaye tamit tedd nga la ak mbégte ci moom lii la ko yàlla defal de yonentu bi nag sallallahu alayhi wa sallama juddoom gaangoog juddu na ki ko njëkk a màggal feete anniversaire ba mooy Abdul Muttalib moo ko ngénte mu ne àq ngénte na xanu ci moom Saybatul Hamdi te mooy Abdul Muttalib mooy borom bi jaaw buñ sant bi diggit bépp ba dafa weexoon waxoon naa la ko bàyyi ma ko bàttali woon Hachim na nañ ko tuddee waaye ñu ne turam dëgg mooy Amir bi saa bi xam ci bisab juróom-ñaareel ba mooy xaltina yëbam dellu see lu mu ko ngéntee bi saatin ci kuy bi saatin ci gàtt bu rëy kama haka comme na ko nettali xuddamaa wooy jiituña ba mu demee ba màgg mësoor moom tamit jënd na am xar mu mag rendil ko boppam togg ko woon ni ngi ñëw lekk mu màggal boppam Abdul Muttalib mi le nag ku jara taxaw la ku jara jaajëfal la jàmbaar la di jàmbaar yi fàkk tëdd gannaaw yàlla Abraha mi bëggoon a toroxal jullit ñi seen teraanga ji gën a rëy ci kaw suuf muy kaaba gi mu dogu ne dafa koy toj yàlla mi ngi ñu dimbalee jaaree ko ci Abdul Muttalib mu ñor mu ñaw mu tedd mi dam ne Abraha ab saay-saay la teg nañ nit ñu ñuul ñi gàcce goo xam ne ba péncam yàlla dootuñ ko fàtteeti comme ni Zu Nawaas mi ma la waxoon nga xam ne moo doon woo nitam ñi di waa Yaman ne nañ dem ñi jaamu ci diine yahud na ca ñëpp nekk ba mu ca wootee ñooña bañ mu ne kon dama leen di tànnaloo rek lakk leen rey leen wala ngeen ñëw ci diine yahud rek ñaar yi bu ngeen ci gën a woyof rek d'accord nañ ci Zu Nawaas wax loolu te mooy buur bu mujj ci buuru Yaman yi ci Himyar mu woo waa Yaman yëpp ci diine yahud gaa ya bañ mu ne kon rey rek mu taal safara di ca lakk nit ña benn bis dana rey lu mat 20 junne nit ci lakk ñuy dund foofa rek la génn góor gu ñu tuddee Dawsu ñu koy dàkkantalee su Saalabaan war aw fasam rëcc daw ba yegg Qaysar ca maliku Ruum ne ko Zu Nawaas ak ñuy bëgg a jeexal de dama bëgg nga dimbale ñu ci moom ndax dooleem ja mënuñ koo dékku te mag ñuy lakk suñ nit ña rek jànq yaag xale yu góor yaag màgget yaag ñëpp la muy xooti ku ko ci fekkul mu lakk la dama bëgg nga dimbale ñu yow buur bi ne ko seen réew ma dafa sori mënuma faa yóbbu kenn waaye danaa la bindal leetar nga yóbbu ko Éthiopie buur ba fa nekk yaag moom a bokk diine boo demee nga joxal ma ko leetar bi mu def ca leetar ba ne ko maa ngi sàkku yow béeru Éthiopie bi yow nga xam ne yaa ngi ci diine nasaraan maa ngi yow ñoo bokk diine waaye tamit Dawsu mi ñëw ci yow indi la leetar bi ñu nag yow moog yow ñoo bokk diine boo demee nga ne ko nga ne dimbale ma ci kàccoor ba Abraha ci Zu Nawaas kon muy lakk nit ña rek loo ca man dimbale ma ca foofa rek la buuru Éthiopie bii
màng ay soldaar lu mat juróom-ñaar fukki junney soldaar ñi jëm Yaman jëloon ko ñu tuddee Ariyaat moo doon général ba. ci biir soldaar yile Abrahatul Asram mu bon mi ca la nekkoon bi yàlla dogalee ñi wàcc ca tefesu Yaman ga ànd ak Dawsu mi demoon ca buuru Qaysar ñu koy dàkkantalee Zu Saalabaan moom ca la dox jëm ca Zu Nawaas ca Ximyar moom ak soldaaram yi waa ji dimbalee ko ak mboolem ñu ko toppoon buur ba tamit muy Zu Nawaas ak mboolem soldaar yi ko toppoon ca Yaman ànd ak moom ñaari couleur yi dajee bañ dajee yàlla dogal Ariyaat mii ànd ak éthiopien yi juróom-ñaari fukki junne soldaar not Zu Nawaas ak soldaaram ya Zu Nawaas xam ne day torox mu jël aw fasam dawal rek dugg ci biir géej gi ba léegi kenn gisut bàmmeelam foofu la mujj ba léegi moom mafquud la kenn gisu ko foofu la jaaree dee léegi nag nguur gu xamul buur mook tubay ju xamul gaño ñooyam foofa nag vide kenn nekkatu fa seen président ba dawal na fas dugg na ci biir géej gi dee na nguur ga tasaaroo ñuy mbooloo mu xamul kilifa xamee ne nag amatuñ kilifa tabaarakallaahu def ñaari kuréel Ariyaat mi mujj comme moom la fa buur ba yónni woon muy buuru Xabas bi Éthiopie bi mujj nekk seen kilifa soldaar yam yóbbu woon te Abraha bokk ci am ñu xaaj ànd ak Abraha ñi ànd ak Ariyaat ñu ne dañuy xeex ñoom ñaar ku ca gañe jël nguur ga bi ñaari kuréel yi jàkkaarlooxee Abraha ku ñor la mu bind leetar Ariyaat ne ko Ariyaat nañ gisee maag yow yëpp éthiopien lañ ñun ñaar ñëpp ci diine nasaraan lañ ne mbooloo mi topp ñun ñëpp di ay éthiopien lañ suñu naree xeex bakkan yi des fi te ñu bokk mennam réew loolu ñaaw na de maag yow rek ñu sooke mbir mi nañ xeex soo ma gañee jël réew mi su ma la gañee jël réew mi moo gën suñ ñaari soldaar yi suñ ñaari kuréel di ci xeex ñu nekk benn mu ne ko wax nga dëgg Abraha ak ndaama la woon gu tal diine yoo diine nasaraan Ariyaat di am njool ca kaw rafet lool ñi léewoo mu jël xeej ba dekk di ko dëbb Abraha ci kanamam muy xar-xaramam ba mooy yóbbu xef yaag genn wàll bët baak su ko defee tamit dagg tuñ ma ak bakkan ma loolu tax ñu ko tuddee Abrahatul Asram yëpp dafa daggoon bu ko gis ku ñaaw la woon waaye ku muus la woon nag dafa jëloon genn ndaama bu ñu tuddee maanaam Udwa dëtu ne ko nekkal ci sama gannaaw rek soo gisul loo xam rek dal ci kaw waa ji bi waa ji nag yónnee ko xeej boobu mu dal foofu yàq kanamam gi ci lu bari ci la Udwa dëtu rek dal ci kaw Ariyaat ray ko léegi nag Abraha moom gaañu na waaye deexut mu mujj coloniser waa Yaman yi te ab soldaar la bu ñu fa yónni woon rek mu mujj nag nekk seen président di buuma ka bumi ba ko buur bee nekk Éthiopie te booba éthiopiens yi ñoo xilif waa Yaman yi ba mu ko déggee mer bind leetar yónnee nga ne daal Abraha danaa ñëw man ba ci réew mi foofu ci Yaman jël sama tànk dëgg ko ca suusa danaa dagg aw jubbam bi ko Abraha déggee ku ñaw la mu wat boppam ba tibb suuf def ko ci mbuus yónnee ko buur ba ne ko buur sama jubb waa ngi nii moom nga bëggoon a dagg mi ngi ni dagg naa ko far jox la ko suuf si nga waxoon danga ca dëgg tibbal naa la ko indil la ko dëgg ci rek maag ki ma doon xeex ak yëpp say ñaari jaam lañ te suñ xeex bi yëpp ci say ndigal rek lañ doon xeexee waaye gis nga man mii maa ko gën a ñaw gën koo xamal ni ngi doxalee mbir maa ko gën a nangu nangam ak nangam buur jéggalee rek bu ko defee buur bi ndeysaanam bindal ko leetar ne ko toogal foofu kon maa la fa teg lam jàppoon lépp bàyyi na ko
Abraha nag nekk fa bam neex ko ak bew dugg ko mu gis nit ñi di ko romb rek di dem Màkka di haji xolam tàng ca nag mu ne nit ñi dañuy génn di ma romb di dem Màkka di haji loolu de duma ko seetaan bàyyil ma tabax benn kaaba bu gën a rafet kaaba ga ñuy dem mu tabax benn kaaba goo xam ne moom ak palais Balxiis ba ñoo dend ndax ci mennam réew mi la am ko daan tabax sax dafa daan jëlee wurus ak ay peme ak ay doj yoo xam ne dañ koo dessiné ca palais Balxiis ba di ko def ca kaabaam nga ngir bëgg mu rafet ba mu paree mu dessiné ca benn croix bu mag ci wurus ak ci xaalis defal minbar ya ay bëj ñay kenn mënu laa wax taar ba ci la bind nag buur ba leetar buur ba nekk fële ci Éthiopie ne ko nag tabaxal naa la benn église boo xam ne musuñ koo tabaxal benn buur ki ñu la jiitu woon jox naa la ko yow laa ko tabaxal man nag sama pexe feek nit ña bàyyiwuñ Màkka di aj si fii sama pexe des na lii daal laa lay bëgg a xamal buur ba kontaan waaye ba leetar bay xeg si dafa faa fekk benn yaaram boo xam ne ci sëti Kinaanata yàlla Kinaanatu mi doomi Xusaymatu mi doomi Mudrika kooka mer gaaw rek tukki dem ca Yaman ba mu demee mu dem ca Kaabaak Abraha ga muy Kaabaak Kasaara kabine far riix kabine ya ca kaw Kaaba ga nit ña koy gis ko ne lii nag ñu ne benn arab bi moo ko fi def bu bokk ci Bani Kinaanata dara warulu ko dul lim dégg ne ngaa bëgg a togi seen Kaaba ga rek mu ko merloo Abraha ne dama doon waaj waaye waajatuma takk leen bagaas yi gannaaw suba danaa dem toji Kaaba gële ca Màkka nit ñëpp am jàmm ba muy départ su ko defee gàngoor ga topp kook bëriwaay ba nitam ña topp ko arab yi nag ku ko dégg rek def mbooloo xeex ne du jàll ki ko njëkk a dékku ci xeex bi bokk ci arab yi mooy Zu Nafar ak mbooloo xam ma Abraha gañe ko ba jàppale seen kilifa gi Zu Nafar mu bokk ca prisonnier ya mu ne ko waay bu ma rey mën naa xam sama des mooy gën ci yow laa taqtul nii fa innahu asa an yakuna baqaa'i maaka xayran laka min qatli mu bàyyi ko ànd ak moom ñi demaat ba ci kanam ba hegg ci suufu Qusaam Nufayl ibnu Habib ànd ak soldaaram ya dékku ko mu xeex ak ñoom gañe leen jàpp Nufaylu mu bokk ca prisonnier ya moom tamit mu wax ko la ko Zu Nafar wax ne ko bul ma rey laa taqtul nii fa inni daliluka bi ardil arab danaa la tegtal suufu arab yi ba nga mën a xegg fa nga jëm mu téye ko bàyyiwut ko mu dem ba ci kanam ba yegg Taif Mas'ud tabaarakallaahu dogale ko xeex ak moom mu gañe ko jàpp ko mu ne ko yow population waa Taif yëpp ne ko yow buur bi ñun say jaam lañ ñu koy wax Abraha ji nga arab de aka mën a jàmb ñun de yow lañ ànd ak ñun Kaaba gi suñu yoon newu ci bu la neexee dem toji ko lii lañ ko wax su ko defee nag ñu ne ko danañ la tegtal boole laag ku la wan yoon wi ci lañ koy xebal jox ko Aba Rigal nag xor nitam ña dem ànd ak Abrahata di ko tegtal yoon wi ba ñu yegg ci Waadi Muxammas moom nag foofa la dee foofa nga gis ñiy sànni xeer ya foofa mooy bàmmeelam ba ngir bon gi mboñ dem xor nitam ña waaye dafa yegg rek dee xam na ci xor yoo xam ne ku ko def du la jikk yàlla dogal nag Abraha dem ba foofa mu campé fa commencé nag di jàpp gëlëmi nit ñi di jàpp gàtti jàmbur yi rek di jaay doole ba sonn na jàpp ñaar téeméeri gàtt Abdul Muttalib
mu jàpp ko te Abdul Muttalib mooy sangu waa Quraysh yépp su ko defee nag xabaayilu Màkka yi jug ci diggante Quraysh ak Kinaana toog Husaylu ak ñeneen ñu dul ñoom ne fokk ñu xeex ak moom bañ demee ba gis ko gis ne kii dooleem ji neexuta dékku de Abraha yónni Xunaatatu alximyariyu mooy doon porte-parole mu ne ko demal ma Màkka nga laajal ma seen sang ba fa nekk nga xamal ko ne ko dama fee ñëwuma ngir xeex kaaba gi rek laay màbbu ñibbi su fekkee ñoom juguñu ngir xeex ak man soxluwuma seen deret yi su fekkee nag dañoo bëgg a xeex nañ pare lii daal wax leen ko mu dem rek Xunaatatu mile nag moom keroog ba mu ne jàkk ne Abraha rek ci la daanu yuuxu di ba mu mel ni aw nag ndax booba gis na leeru yonentu yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam ci moom xam ne kii du nitu caaxaan su ko day ñibbi na wax na ko Abrahata bu ko defee Abdul Muttalib mu ne ko tamit boo demee nga waxal ma ko moom Xunaatatu tamit Abraha ne ko boo demee nga wax seen sangu ni ke ne ko na fi ñëw dama koo bëgg a gis dama koo soxla Xunaatatu wax na ko Abdul Muttalib ñëwaale ba muy ñëw nag mu ànd ak ay doomam ak lenn ci waa Quraysh yi ba ñu ñëwee moom Zu Nafar moomu ñu jàppoon xaritam la woon bu yàgg mu jaaree ci moom ne ko damaa bëgg nga tenuma ci buur bi mu jox ma samay gàtt nga xamal ko sama taxawaay ci sama nit ñi mu ne ko man de mënuma laa tenu ndax man comme dañ maa jàpp mooy prisonnier bët bu set maa ngi yaakaar ne tey lañ may rey man mënuluma sama bopp dara waaye kii toppatoo gëléem gi di ko jox lekk ak naan sama xarit la danaa ko wax moom mu ñaanal la intervention ci Abrahata xoo na ko wax ko ne ko kii kilifa la na ko bàyyi xel de na ko delloo gëléemam yi de su ko defee kooka dem wax ko Abraha ne ko sang waa Quraysh yi di kilifa ak dëkk bii di Makka moo fi ñëw dafa laa bëgg a gis mu ne ko na yegg si Abraha bam ne ko jàkk dafa ne nañ ma indi xaaleel sama ñay wi pour bëgg rek tiitloo ko ñay wa keroog ba mu ne jàkk Abdul Muttalib dafa sujjootal Abdul Muttalib te yeneen ñay yëpp dañ daan màggal Abraha waaye ñayam mu ko daan war musu koo màggal waaye keroog moom Abdul Muttalib la màggal Abraha ku rëy la bëggut a toog ak moom ci gàngu naay gi nitam ñi di ko gis mu far wàcc ci suuf toog ak moom ta waxoon naa la ca dara toog nañu mu wax ki koy làppatoo ne ko wax ko na wax lii soxlaam Abdul Muttalib ne ko wax ko ne ko dañoo jàpp samay gëléem mu nekk ci gàtt yi mu jàpp ma bëgg mu delloo ma ko Abraha wax ko ne ko lu mu wax mu wax ko mu wax ki koy làppatoo ne ko wax ko ne ko bi ma ko gisee jàkk ci jëmmam ak personnalité am réyoon na ci samay bët lool waaye bi mu waxee daal xeebu na ci sama kanam damaa foogoon ne moom kaaba gi nga xam ne moom lay jaamu la muy jaamu fa la koy jubale diiney maamam yi tedd ngaam di tedd ngaay ña ko jiitu woon ak ñi koy mujj ñoom ñëpp mu ñëw di ko toj si xamul dara lu mu cay wax waxu dara ci kaaba ga lu di wax ci ay gàttam baax na danaa ko delloo mu jox leen ko mu dem ñibbi waaye daal wax dëgg yàlla daal mu daal bett na ma xam naa ne daal yaakaaroon naa ne ko xam solo la daal waaye daal ni ma ko yaakaaroon débu ko ba mu ko waxee làppatoo bi wax ko loolu moom tamit mu ne ko wax ko ne ko kenn ku ne lam moom la sañ a laaj man sama gàtt yi laa moom nii bi sama yoon néew ci am na borom bi dana ko wattul boppam loolu man sama yoon néew ci jox na ko gàtt ya dem na Abdul Muttalib ñibbi na dajale nitam ña ne leen di doole ja ma gis ci Abraham mënu leen koo dékku li fiy jaal pexe dugg leen ci pour yi làqatu ci doj yi ndax kat suba la wax ne lay ñëw toj si kaaba gi waaye avant loolu nag moom Abdul Muttalib dem na ba ca kaaba ga mu ñaan ne allahumma innal abda yam naurix lahu fam nauriha laka laa yaxlibanna salibuhum wa muxaaluhum gadaw muxaalaka in kunta taarikahum wa qiblatana amrun ma bada laka ñaan def ay saraxam ku ko fonk la sarax moo ko fankaloon ba rëyut doomam ji Abdul Muttalib Abdullahi sarax ak ñaan moo ko fankaloon ba gas na sam-sam waaye tamit saraxe ak mën a ñaan moo ko fankal tey
ba fii nga xamee ne nii mooy kaaba gi waa ji bëgg a toj tamit du ci am ndam. kon sarax ak ñaan man na lu ne nañ koy fonk te di ko bàyyi xel, man na ci dogal bu wàcce gut waaye man na ci dogal bu wàcc ba pare dara. Abraha xëy rek su ko defee fas yéene xëyali kaaba ga, waxoon naa la prisonnier yi mu jàppoon zu nafru ci la. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.